Naskurullah wa nusalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay itam di jéggalu itam ci toogaay bu yàgg bi ak itam coono yi ndax bu ñu gisee ba ñuy jàppee bis bi ba léegi kenn toogatul ndax waajtaay woo xam ne ñu ngi ko jëmale woon tey yàlla suñu borom nag dogal na ba nu agsi si yàmm dugg nañ ci tamit ci bismillaahi rahmaani rahim yàlla nañ ko àggalee tamit si alhamdulillahi rabbil alamin di wax kàddi soññee rek jëmale ko tamit ci suñu mbokki jigéen ñi ndax ay jàmbaar lañ lool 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 boo leen gisee bu fekkee ne dañuy woote liggéey chaque jour bu ñu wootee dañuy bokk ci ñi nga xam ne dañuy teew waaye itam bu liggéey ba jeexee bu ñu wootee ngir waxtaan dinañ toog teewlu waxtaan ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gën a soññ ngeen gën a góorgóorlu bu baax jàpp ci liggéey bi ndax moom rekk lañ fi am ginnaaw liggéey bi gisuma leneen loo xamante ci ni dafa sut ci li ñu nekk nii moo tax daal nañu góorgóorlu loolu rekk laa leen di wax di leen sant di sant tamit suñu mbokku góor yi ndax boo xoolee jigéen ñi ñoom mënuñoo ñàkk ci daayira bi ndax fu suñu mbokku góor fu suñu mbokku góor ñi taxaw rekk ñoo ngi seen ginnaaw ndax mbooloo dafay baax ay soxna di ci nekk ndax kaate bi wax na ko nee na waraaw kullu azimin imraatun saaliha moo tax nag ñun ñi ñu topp ci seen ginnaaw di woy ci seeni ndigal di leen topp nag saa su nekk boo leen wootee dinañu wuy si boo leen joxee ndigal dinañ ko jëfe loo leen ñu tere itam dinañ ko bàyyi sas bu leen mën a teg ci daayira bi moo xam loo xam ne soxna yi ak góor yàlla yi ñoo ko tolloo dinañ ko teg moo xamit góor yàlla yi ñoo ko ëppale soxna si tamit dinañ ko teg ndax boo xoolee sas yi ñu fi teg nii ci bis bii soxna moo njëkk a teg ci biir groupe bi loolu rek mbégte la ci bépp daayira bi yëpp ñoo xam ne que jigéen ñi ñoom ay jàmbaar lañ dëgg la nag ndaxte boo xoolee ki ñuy liggéeyal war naa gën a mën a tax ñu nekk ay jàmbaar war a gën a mën a liggéey war a gën a jàpp liggéey bi fonk ko te it bañ cee kaf bañ cee reetaan kaf ak ree nag mënul ñàkk waaye bu liggéey bu jotee dañuy liggéey boo xoolee jigéen ñi liggéey bu am fii dañ ciy sonn lool surtout nag tey jii ci toggum añ ndaxte metti na am na yenn bagage yoo xam ne duñ ko am waaye fu ñu toll rek dañuy jaayante ngir mën ko am loolu rek nag tawfeex la nga xam ne yàlla suñu borom defal nañu ko ñu am ay soxna yu mel nii kon nag buñ ko amee dañuy sant yàlla bu baax a baax yàlla itam defal ñu ay kilifa yu baax yoo xam ne ñoo ñuy gunge chaque jour bu ñu xewlee ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen jéggalu itam ci toogaay bi yàgg ndax yàgg na lool waaye ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax di leen ndokkeel di leen ñaanal tamit yàlla suñu borom yàggal leen fi lool ñu ànd ak wér ak gudd fan ndaxte bu ñu fi yàggee rek incha allah ñun ñii li ñuy bu ñu jaaree ci seen tànk rek dinañ ko am maa ngi leen di soññ bu baax nag jéggalu bu baax nag si kàddu yi si sama kanamu kilifa yi wa salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital ci ziar bi di jiital ci ziar bi kilifa ji toog suñu ginnaaw
oh nan wàññi coow lu bari ñu ko wàññi. ñoo leeral leen ci jaar-jaaru Silatu Rahim fi mu commencé ba léegi ak lim jot a liggéey ak li nga xam ni naal na ko ci kanam. Silatu Rahim nag ñi ngi ko sos ci atum 2022 le 23 février ci ndigalul Serigne Abdou Latif Diène xalifa Serigne Isa Diène. li tax ñu sos Silatu Rahim nag mooy jokk ak mbokk ndax gis nañ ni ñun ñépp ñoo nekk ndawoon ca daara ja biñ ñibbisee xamel gi des lool lenn ci ay nit remarqué loolu ñu dox ko ba mu taxaw ñu am ci ndigalul Serigne Abdou Latif Diène bokk na ci jokk mbokk gi nag mooy liggéeyal Cheikh Isa Diène ba yoon bi gën a taaru donte taaru woon na. Silatu Rahim nag ak kuréel la guy dox te bépp kuréel guy dox du ñàkk mu am ay poste yooyu noonu nag bi ci njëkk mooy président ñu jox ko Serigne Cheikh Diène 1947 ñu toftal ci ginnaawam Serigne Abdou Latif Diène muy vice président présidente bi muy soxna Maam Jaare Meng ñu toftal vice présidente muy soxna Ndey Diène deuxième poste bi mooy secrétaire di Serigne Cheikh Ndigal communication bi muy Serigne Fallou Diène ak Serigne Mbacke Diène organisation bi nga xam ni saa yu daja amee ñoom ñoo jiite liggéey bi ñu ngi ko teg ci loxol Baye Naar Sourang ak mboolem ay partenaire am ak kuréel nag guy dox du ñàkk mu am ay sart yoo xam ni mboolem ku nekk membre ci ngay tënku pour ñu mën a doxal liggéey bi sart yooyu nag bi ci njëkk mooy bala ngaa bokk ci kuréel gi da ngay dagg carte membre 1000 francs ci la ñu xàmmee ni yow mii membre Silatu Rahim nga. bi ci des da ngay joxe 6000 francs loolu ci sart yi la bokk 6000 francs yi nag am na ak leeral tuuti ndax ay at ci ginnaaw daan nañ ko def chaque la 5 ñu joxe 500 francs membre bu ne joxe 500 francs bu at mi jotee mu doon 6000 francs waaye ci ginnaaw gi ay réunion yu ñu amal mujj gi ñi def ko ni bu màggal gi jubsee 6000 francs yi dañ koy laaje ñu joxe ko globalement moo waral at mi di jàll laajuñ kenn 500 francs ci chaque la 5 bi màggal gi jubsee nag ci lañ laaj lépp globalement ñëpp joxe 6000 francs jëmmi teg yooyu nag am na ci ay loxo yuñ ko teg ñoo xam ni ñoom rek ñoo am droit laaj ci teg yooyu noonu bi ci njëkk muy Serigne Fallou Diène mi nga xam se ni ci porte-parole yi la bokk na ci ñiy laaj teg yi ak Serigne Abdou Latif Diène mu Sine Sidi bokk na ci ñiy laaj teg yi Serigne Abdou Salam Diène mu Sine Bass Asugay bokk na ci ñiy laaj teg yi ak Baye Youssou Diène bokk na ci ñiy laaj teg yi bu dee ci wàllu soxna yi soxna Maam Jaara Diène mi dëkk Daara Sidi bokk na ci ñiy laaj teg yi soxna Ndey Diène tamit ay at ci ginnaaw chaque la 15 Diène ñëw ci jàkka ji bale ko seetal ko ak wecc abi lépp bokk na ci seen waxe bi nga xam ne mi ngi koy liggéey chaque fan ak juróom chaque la 15 mu wàcce ab kaamil dara jaale ko Cheikh Isa. troisième bi bokk na ci taxawal daaree xam-xam ci péncum Njenne ndax gis na ni ndaw yi bari nañ fi lool te bis bu ne nga gis ndawum Njenne mu gàddu téeréem di sàkku ji xam-xam ci yeneeni quartier loolu nag Silatu Rahim bëgg na mu dakk ba ni
bëgg na projet boo xam ni dinañ taxawal ay daara fii luy jëm ci wàllum xam-xam ba bépp ndaw bu jàngeti ba ñëw sa xam-xam di nga ko gëstoo ci péncum njënd mi ba am li nga war a am ci xam-xam te doo génn feneen di sàkku ci xam-xam bokk na ci projet Silatu Rahim. bokk na ci projet Silatu Rahim lépp lu wër péncum njënd mi ñu fexe ko setal ak li ci aju lépp ba du am benn jafe-jafe bokk na ci projet Silatu Rahim ak yeneen i liggéey yu am solo yoo xam ni Silatu Rahim mi ngi ci di liggéey waaye saa yegsee rek incha allahu rabbi dinañ ko jottale ci mbooloo mi. Silatu Rahim nag ku ci bëgg a bokk wala nga soxla ci ay information boo ci bokkagul da ngay contacter Cheikh Ndigal ci numéro 76 694 75 03 wala nga contacter Mouhamed Diène Bal Mokhtar ci numéro 78 187 55 15 boo contacter ci numéro yooyu di nga am yeneen information bu bis bi jàllee nag Silatu Rahim bëgg na amal ay réunion yeesalaat lu aajowoo yeesal dëgëralaat lu aajowoo dëgëralaat di sàkku bépp membre mu teew ca réunion boobu boo amee ngànt nga teewlu ko ca groupe ba. Sëriñ Abdou Salam Diène kenn ci membre Silatu Rahim mu dëkk Ndand Fall mi ngi yëgal waa Silatu Rahim ni gàmmu gii di ñëw mi ngi sàkkuwaat mboolem membre Silatu Rahim boo duggee Ndand nga ñëw dal këram comme nin ko defe woon daaw. mbokk yi kon ñi ngi jégalu bu baax baax ci kàddu yi loolu lan amoon lu ñuy leeral ci taxawaayu Silatu Rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.